jaru aduna bu motax ngay bay sa loxo jar jaru aduna bi yeb ay jonal la yenu len bi ya ko atam sa ngam ngam moy sa katan moy sa dole jangal Allô? Toi, prince. Yow fo nek way ñëwul dama la soxlu légui nak yow rek lay xaar wa d'accord ma ngi xaar mo ngi ñëw dox rek lay def bañal baye toy ñëw gi mëne toy ki da fuy de wërul yow fa la bu mu génné ba tay du toob ndaysan xamna la num man xaritam yi wa lool la nak comme numu la namé won rek billahi ma la wax jëkkeer yi nga xamni taal ko ci wuraatu wax mu xëntu ko taru dalak dox turay na ba bëgg dé Tin Dakar keur yepp tax ngeen di dem mako amone sa dekk be ak damay dadi noppul lol dem tabax yu bax lay koy tabax lol ak beuri ni gën di sama wax fa wol la la waxon lan ngay def fi fal limu fi wut jaruma laaj mbiru useynu mu fi indi
té lima bëgg moy nga né ñoké jog fu mu nekk ñu dem jëli jiko xam nga bolé yow ya ngi may toñat bolé yow mënoma may jamm lan la man dama gis Ousseynou wala dama xam fu Ousseynou né fal lén la bëgg nga xam ko goné yé di yor sarét bama lén laajé dañ ma xamal né carrément ab gooru ko fi jël yob té jëm joju moyu la lima bëgg nak fu Ousseynou nek xam nga ko nga ni ñoké jog ñu dem jëli ci Ousseynou bolé na lan nga bëgg ci man légui yow lan nga bëgg ci man jëli Ousseynou fajj ko la bëgg togal fi nga wara tok lidënt li nga wara lidënt mo mo gën ci yow yow lan la fal xamna da am loy tit ndof gi ndé ci Ousseynou ngay ragal mu dal sa kaw lén nak na la ko xamal Ousseynou lé nek ci kawam sumu ko dindi bu doon day dal sa kaw dina la protéger mu dal sama kaw dara du la ci fekk lén rek la bëgg nga défal mako ñu dem jëli Ousseynou ma fajj ko li dong la soxla mané señ bolé li ngay wax ni xawma ci dara Ousseynou gisumako tay gisumako suba xamna la bëgg nga gën abal ma kër gi fal xam nga yow bi ngay gonné ba légui da nga jubuti lén nak na la ko xamal gis nga Ousseynou so jugul ñu jëli jiko limay dindi sumako dindé sa bobu ndaw bi la koy duggal nga mel na mom bu féké na ray ma nga bëgg nga def ko ben yo fal du tay lay ñëwaat nak ci bir kër gi dila wax ci waxu Ousseynou lenn lamay def nak xamna ndax man samay rawan luma bëgg dinañ mako tektal dimbali mak mbir Ousseynou way way duñu dugg ci liñu wara dugg duñu lijeent liñu wara lijeent han feewon ci Dakar xamo ta am sekk li nga wara lijeent sof bay bëgg re papa papa lan mo xew ci lan papa ma ngi ci biir neeg bi li ngeen wax yépp dégg naa ko yow papa kañ nga ñëw Dakar ba am fa ay xare du duggalante diggénalante ba na la duggal sa bopp ci problème lan la ali mo fi dara xewu fi fi dara xewu fi ndé da ngay topato li nga wara topato dimbali ma na la wax hé sama papa na kadara na ñamum Dakarum gi naan maté lay lijeenti ci ki lijeenti wul maté mi ngi ci leneen waye billah fekke ni lamine Dakar duggal ci yambaawum bi dina ci xam dara Oui. Comment ça va? Maté ngi ni mom la la bëggon présenté. Maté prince mo la. Prince lo def? Ma fi. Yaa ci jamm. Ay sante yalla ba. Sa wa gi. Ma yow bima lay ñëk gis ma la won ni. Mo ngi doon de. Ak na day dox tamit. Si si. Mo ngi lay sama jël. Ba me ba am ba la ngeen tek. Wa. Après ni ngi gëna waxtaan. Merci. Prince mi. Dégg mo may toñ xamou né jamono day sama bo jogé ni na man dé école la jogé ah man dama ñëw dem sax ay wa ak numu la namé wo billahi ma la raw né dama tay mom dama téla paré na xaarama jaar fi may xamna dama ñëwa ñu gëna waxtaan man ak yow suñu waxtaan xajul ci téléphone waaw journée la jël jamm la nañ dem bu ngel d'accord ben entretien mo wara doori ji ni sa bedd job mo wo te lolou xam nga mënu mako resté si si wax nga deug situation gala hein wax nga deug deug billahi waaw mais ala sa boy bi da ñu bu ngeen nako legi dem na ah jëlagul auto da non non sank la dem waaw ba wara gul am auto wa ok gor gor bi ben bo ñamé wul sa papa deug man bu fi ñëwé na ko wax deug juruma jënduma mom xam nga luma bëgg kër gi indépendance la fi dund dama bëgg bu ñëwé mok bëyëm bi ñu genn kër gi c'est clair sa papa moy bëgg sauf wayo kañ ngay arrêté ci lan yow toujours bu jot rek ak fi ngay génné yow ñamé nga génné sama papa luma ci ragal kenn dina genné sa gor goro ça veut dire ki lamay jabar
yow jabar nga xam luma la bëgg xamal nga régler ta arrêté sama papa du sa morom de nga bax li mala wax eh sa papa xam nga kañ la nek sa morom du mu lekké sama xaaliss ba paré maymala yow té man soxlawuma la won xam luma bëgg bala gëwa jot dama bëgg sa bay ak bay bi ñu genn kër gi lén yow xamoo sa bop yow xamoo sax couleurus fum nek ni da nga yakkar dama la ragal billahi ragaluma la yow ma la man dama lay dool bay yew la baxna yow ma ak yow ci kër gi man ngay mbé waaw nañ def nonu koy nañ ko jappalé bu baax yalla baax na inshallah d'accord wa yayi fi ma ngi fi di dama dem fexlu dama fexlu dafa tang sa badjan am satou mo am problème alors kiko loué fayu ko 2 mois néna daf koy guéné wa wa issa sa tande issa pour ñu jël ci caisse gi pour dimbali ko fayu ko yeram nako de dekk bi dafa metti mom metti way yalla baxna yow do mujjé ak ce problème sage femme bala xawma lan la koko infirmière bi ah koku dal do wax deug nga ne lan bi ma ande ak sama tonton wax fi wax bu reuy jo xamanteni netale won na la ko wax na mu ko ma tok ñaari fan deggumako ma kay wo téléphone di ma nango djel ma sop dem fekk ko clinique bi mi liggéey dama toro xal tij yam si man rek melni ko gis kenn ndjay yu xuma dama tit après mani ah dama méré sama bop sax mané man ki fan la fi def déjà gour ma ay xam ay yaay yaay man xam nga mom mo ñew kër ga fekk mako wax ko xam juray affaire kumpa rek japp mu ak liñ mo waxon ma dem bi yaay man dama soxlu wul sax benen yaay yow mi yaay sama yaay doy nga mo sëkk mo xam man duma ko woowaat duma fa dem duma sax defaat benn effort pour di demaat envers elle duma ko nangu sax gis na genre bu mel nii dafa bari ci dëkk bi mais bàyyi ko yàlla yaana yàlla am na banoon ndawal bu dul géej lu jot dina yomb man soxla woo ko mi ça va ki ne document yi oui mi ngi ak man ba mais tu peux attendre demain au moins tay dafa goudi mon moko andi eh ki ne attends bul ma yoxu la wax d'accord ma ngi koy andi sax legui ben yoon ya koy waxal ni yow démissionné wo ba legui yag la démissionné mais lum lay doye ki ne dou la ba lol moko metti ni mumay wo di ma laaj ay documents yo xamanteni ni c'est confidentiel né na ko yobul goudi yang koy dégg non né na ko mo xaar suba mune munul xaar suba mais heure bi mom dafa goudi gis nga heure bi jot ki né dafa rew bay ma yobul ko dama bëgg taxaliko ak mom ben yoon demal denk na la yalla ci yalla ay bu jugé ci li dal ci li sa document yaa ngi nii merci beaucoup xoolal na mujj tey nag nga may woo waxantuma la di ma laaj ay document guddi bëgg nag débarrassé wu ci yow moo tax ma andi ko heure bi d' accord yaama merci beaucoup ah li la yar miñ sa kanam merci beaucoup.
bo gisé mo wolo fi tay lima 10 la lo 10 waaw lan la zinyo sam pap dafa dem retraite c'est une bonne chose sama yaay elle est souffrante non zinyo yu mëne ni mënuma la expliquer sax affaire bi ñu démé tellement so gissé wowuma le téléphone parce que daf ma diss xawma nan la koy commencer ak nan la la koy waxé yo xam nga sama situation kër nu mu mel fi mëne ni des fois ben repas par jour lañuy def yo xam nga kër gi yëp man mako yor lool nan la mëna amé té waxuma ko zinyo bu faté ni yaama daan jappalé ci kër gi lepp lu amone ci kër gi yaw la mais fi mu né ni man sama bitik bima yoron dafa daanu té instant bi xawma kan lay wo pour mu jappalé ma parce que yow xam nga man yow kessé la mëna wax samay problème fi mu né dama jommi jaxlé lolo tax mu wolo fi parce que dafa metti trop suñu côté fan j'imagine surtout que yow mo ngi choisir un bâton vraiment dafa metti dama xamul man lan la def non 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 bul joy xolal xolal arrête de peur kay kay to kay hawa ma ngi ci man je vais t'aider xolal ban ba jara jara bayil sa joy sa famille suñu nekké dans des épreuves difficiles dafa melni sama propre famille ñoo ci nek man yow je te porte dans mon cœur tu es ma sœur luñu jottu dund dara du ko dindi ma ak yow luñu jottu dund dafa fort so amé problème mi ngi melni man ma am problème li yépp c'est des épreuves de la vie mën na dal ku nek té jam da ngay nangu ndogal man luma metti moy lutax téro mako wax ma réglé ko Seigneur, il faut mettre ton chemin, il faut 10 chemin. Non, j'imagine que tu faut mettre, il faut 10. Mais, Jam, tu sais que tu es digne. Je sais que tu es digne. Je sais que tu es digne. Mais, tu sais que tu es digne. Je sais que tu es digne. Tu es digne. Je suis désolé. Je ne peux pas le faire. Et je peux le faire. Tant que je peux le faire, je demande que je le faire. Parce que je fais ce que je fais, je fais ce que je fais. Tu as entendu? Oui, j'ai entendu. Maintenant, laisse Joy, c'est juste que je vais mettre. Je peux le dire avant de venir, comme ça, je vais regarder ce que je vais faire, ou le bin de chèque. Je vais venir soir pour me le donner pour me donner plus vite. Mais si je vais aller au plus vite, je vais regarder ce que je vais faire pour régler la situation. Je suis content de ce que je fais. Yo, tu es ma soeur. Et c'est ça, je ne vais pas dire ça. Bye, I'm going to go. Bye, I'm going to go. Bye, I'm going to go. C'est des épreuves de la vie. Toi aussi. Bye, Joy. Non, arrête de pleurer. Maman, tu es ma soeur. Ciao. C'est des épreuves de la vie. Toi aussi. Quoi, qui nous ignore? Ignore, yo! Yama? Ouais, fiche-moi la peine dans le géant. Yama. Taxawul yama. Yama, yama, du li nga fof. Pare mo way yow. Mais deglouma soma deglouul nan ngay meunay comprendre? Ma deglou le pour lan? Nga continuer dima fenn. Mais fennuma la. Mais yama yow légui ñu marié wu ngay bay seitan di dugg suñu digënté lan ngay def ni dina mari marié ak fenta xam way yow ni ma gis ni sank mais du nga fokk ki seen kër ño am problème dama leen di dimbali yow non mën nga fen
bala may dé nga andi sa kanamu innocent gi ndekete mais fenn kat bu mais kula boy ngay wax innocent légui kay ñu dem jaara expliquer ñew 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 oui ma xam nga lan la limay wax la bëgg nga duggal ko fi wo rek bu mako essayer def banan sax da ngay ñew suñu kër fortanté fonanté rayanté nga ni yaay na yam kanam gi ngay ñak fay dama wax nga fonanté ba tak fonanté yama mission accomplie nganima ba nima la ko waxe non nga ko defé danu la chatata ndo jaar mo ndum la wolo té wuy ma nak xam nga man munuma la utiliser ba paré do am récompense mun ta nek té li ni nga def tay wonna ma nek junior jaral na lo lu nek xam nga numay def délo wat junior say loxo jeexna ba paré nga wuy ma kiné man xamna ni dang ma bëgg lol daf ma leer nañ legi ay comprendre té xam nga lan moma jaaxal sax kiné dama xol yama xol ko ci souf ba ci kaw xol sama bop ay réñoo ma jaax wul fi jaar dama may xolé di xol yama mi mi yeen gisa ki nu mu ñaawé ah jaar xol ligé bi lol la daka ligé du nen c'est vrai yow xam nga né yama elle est très dangereuse ko ko serigne tou rek la meuna def pour récupérer junior ci yow fimu ne ni nak mako gëna paré wuy ma té dama contane ma la gëna bék fa lañuy réré chi may invité xam nga luñu ñom nañ ko ci def ndank yokal ma son bi yow tay lo bëgg rek lool lañuy def yokal son bi avancé et taxé sa ceinture ga ma tax ceinture alaykum salam docteur na nga def ma ngi sant bax alhamdoulillah na nga def ma ngi fi lu donon say tank mon docteur dama fi ñewon accoucher ak sama ben xarit ñoo accoucher ndo mais depuis lors on s'est perdu de vue mune na top trace hôpital bi peut-être mo gi santé wat ak mom ma ñewon pour ñaan la nga dimbalé ma ci registre yi comme ça mo meuna amat adresse lolu pan ané la lolu c'était le 10 décembre 1995 à 18h30 wa soxna si lolu yeb deug la mais légui xam nga luma bëgg nga def da ngay bind ben demande adressé mako bu ko défé dama yam réunion ak comité hôpital bi bu ko défé après mo xol résultat bi lépp lo soxla mo outal la adresse sa xarit bobu bo fi ñëwaaté ba jox lako lolu kay amul même problème ah sama tiamine lol dina ma dis trop gis nga ni ngay dimbalé fi ci hôpital bi non lay dimbalé fi ma nek man badjanu gox la te duma am ben temps di def aller-retour pour ñew di dem di ñewat bo ma mëne dimbalé rek dina bax yaay sama tiami jappalé ma ah sama jigen nak lol nga bëgg non na waye nak hôpital du doxé non waye comme yow li nga bëgg ni ak ni mu la faratal ta wax nga dëgg badjanu gox amul jot xaaral ma xol sama collègue bi mu jé ma xol résister bi fofu ma xolal la ce qui hein jërëjëf faara tout rek allo mam jara ça va na def docteur Diouf way dama soxla won résister 95 fofu wa 95 wa s'il te plaît hein allez merci beaucoup allez tout à l'heure merci wa soxna ci fatalima date bi ak année bi man la bintou nya madame tiam le 10 décembre 1995 à 18h30 le 10 décembre 1995 madame tiam wa madame tiam yow yaangi nekone chambre numéro 18 ah bon yaangi am dom 18h45 deug la yow sa xarit bi mi ngi nekkoon chambre numéro 17 waaw mi ngi tudd Yaay Fatou Fall waaw waaw moom la ah oui
ki xamna yaay fatou falmi mom mo fi amone ay cheikh ndeysane te ben cheikh bi mujjona gañu deug la way lu affaire bu metti won way et puis ki ni yaay fatou falmi mais ki jeukeram war nga ko xam sax na ki jeukeram moy vie biñu rayon tan yi le passé sann ko ci tabakh yi pape malik ndjay ngani lan si pape malik ndjay mom lañu rayon sann ko ci tabakh yi mom moy borom keureum mom ah xaram ma bindal adresse bi ko defé yow ma jox la ko adresse am ni ni ha soxna si soxna si soxna si voilà voilà dara wallay ray be ñaaw rek jërëjëf docteur jërëjëf yalla la yalla fay